Mbaki Sénégal, salam alaikum. Man sen sopé, sen kharit, sen dom, sen frère, sen sœur, Ousmane Sonko may def vidéo bu gatt bi rek pour waxtaan ak yeen, safonté ak yeen. Yé salat sama namel ci yeen. Xamna ni nu ko raw ngeen ñu namé. Fassiyéné ci lu gatt rek am lu ñu ubbi ci ay tomb ci waxtaan ak yeen. Waye diko doré ci félicité encore une fois suñu gaydé yi suñu équipe nationale football bi ci bëggal gi ñu bëggalat demb gannaaw biñ ko défé ñaari wër ci gannaaw ci Coupe d'Afrique bi moy qualification bi nga xamné moy ñettel ci lu mel ñu wara dem fi aduna yëpp di dajé wala li ci gëna fess ci walu football lolu ndam gu reey la ci Sénégal gatché ngalama di féliciter joueur yëpp di len encourager way len wax ni Sénégal contane nañu ci yeen di féliciter it staff bi ñi len encadrer way di tirer ben jangat bu am solo moy ñun Sénégalais bis bu ñu bolo nek ben rek so xolé équipe bi mo mëno ci xam kuy Casamance wala kuy wa Djourbel wala kuy wa Matam wala kuy wa Ndar wala kuy wa Saloum di entraîneur bi ba ci footballeur bi gëna jeex loolu moy Sénégal loolu lañ ñu bëgg xañ nak ci at yi yépp waysu té dara waru ko luddul politique waye bu Sénégal yépp dajé amul waso amul fi la dëkk ñu bokk jëmukaay am gëm gëm amul luñu te kon loolu jangat la gu reuy waye di féliciter it supporter yi contane nañ ci sen taxaway mbir mi nonu la fi ngeen ko japp fofu la ndax ful la fayda ak jom moy jox nit limu wara am te wona ngeen ko dem ba mat seuk yen ak lom di match mbok yi gëna lolu dekk bi yëngatu wat na en tout cas ñaar ñetti fan yi wessu yëngatu ci walu wax ak ci walu communication te liko andi moy liñu reccel mu law ci dekk bi yépp ak bitim rew ni ñoo ngi waji tek loxo ci Ousmane Sonko bi ciow lolu amé ba légui gis nañ sen taxaway gis nañ sen dogu yeen wa askan ni rawati na né yow ndaw mi gis nañ ngeen fédeli wat sen yéne ci ñun ndax bari na ño xamné jappon nañ ni li ngeen woné won ci jamono mois de mars té ñuy ñaan yalla bu mu fi mësa amati loolu nekkatu fi ba ñu yaakar ni war mën nañu delu wat ci lañu nekkon ci ay tapalé waye li ngeen jottu fessel woné na ni tay la mbir mi gëna for ba leen di gërëm di leen sant di leen wax ni nak kulté gog ngeen am ci ñun du jëm Ousmane Sonko ndax amul solo ndax gënuma fi kenn judd ëppuma fi kenn alal wax dëgg yalla fo nat rek nit la dong ni yeen gënuma fi kenn wax ma nak ni nit ñoo ma gën nit waye du jëm Ousmane Sonko juroom benni at juroom ñaari at yi nga xamne taxaw nañ ko ci geewu politique bi lañ leen andil ci wax ak ci jëf ci gis gis ak ci yene lañ leen andil ci yene gi ñu am xex ba notel gi nga xamne ñu koy dund ay siècle ba tay ji joge fi ba alal rew mi ñi randal joge fi ba deureumul rew mi delu ci askan bi ba suufa ci rew mi nga xamne ñu koy jaay lolu dak ba ressources naturelles yi nga xamne ñu koy seddo diko patio te Senegal amu ci dara dak yoyu ak yenen ak yenen ak yenen ñu andi te won len ci dogo gu mat seuk lolu motax ngeen ñi xex waye du jëm Ousmane Sonko lolu nak nañ ko andé demb ak barki dem te lañ ci gëna am dogo ñu leen di gëreum ci confiance bobu di leen fédeli wat ni confiance bobu bu sobe yalla fi lek bakkan yalla ñukoy bayil du ngeen tok bané am nañ ci déception wayé mu am lu ama am solo moy lu andi wat ciowli moy nenañu Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko mum ci bopom def na émission ne leen signéwuma amna nak lenn ci Sénégal yi essayé lenn ay nit yu essayé neureumal xelu sénégalais
nan len dafa respecté wul institution yi motax mu baña signé ma fatali ni gis nga institution du ab nit bo meuna téyé du ab garab bo meuna lal du ab bâtiment bo meuna tek sa loxo institution ben entité bu abstrait la ben mbir la ben jëm la jo xamné jëm mo wul ci luñu meuna lal wayé la koy jëmmal ñaar la muy yu am solo bu ca ñëk moy charte yi nga xamné mom la rew mi teural né institution bi ci charte yi la wara doxé ñaaral bi ko jëmmal moy nit yi nga xamné tek nañ leen fa né leen yeena wara doxal institution bi way dañ koy tek ci kaw charte yi nga xamné ay loi la ak ay règlement yu ñu woté ba tek ko buñu démé nak ba nit ya wara jëmmal institution yoy ñom ñoy ñëk joggati institution yoy da fay laaj kuko mën wala kuko sañ nga taxaw jakarlo ak ñom ne len di ngeen di def tegut yoon lolo andi situation bi ngeen gis ndax ñaata yoon la institution bi jalgati samay ak ak samay yelles ma fatelen ci lu gat débat bi sax bëgguma ñu tek ko ci waxu institution parce que man gëm na ni li ëpp ci magistrat yi ñu jub lañu ñu deggu lañu bëgg def seen liggéey lañu gëm na ni fo dem ding fa fekk lu baax ding fa fekk lu yes ding fa fekk lu tané kon buñ ko tuddé institution judiciaire dama né magistrat yi nga xamné seen loxo jot na dugg ci dossier bimu doré ba légui nañ ko doxalé téggul ci yoon ma fatali len ni bañ may jëkka convoquer fekk man may député am immunité parlementaire dama lay ni fatali rek parce que sénégalais lélé dañuy gaaw faté té ñom dañu yor seen communication bo xamné dañuy essayer neurmal xelu nit ñi ma fatali bi may jëkka convoquer ma ngi yor immunité parlementaire moy bañ ma falé député ba paré askan yu mo né député jox nañ ko kiray go xamné bala nga koy convoquer il faut mu jaar fi ak fi ak fi procureur jalgati yoy yépp né wa section de recherche convoquer len Ousmane Sonko bu bañé ñew dem len jëliko lolu ben ci jalgati samay akal bima len né duma ñew fi lek jaar len fi ngeen wara jaar yen yep yena tew le 8 janvier le 8 février bañi yoni seni alkati ñu ñew sama kër ba xex bu metti am fa ñaaral bi ñu ne dañuy yëkëti sama malane kiray waye jaar nañ ko ci anam go xamni kenn musul gis ci lu tollu ci ñetti wala ñenti fan ñu ne def nañ procédure bi yëpp assemblée nationale bi ko levé assemblée nationale bi yëkëti sama malane kiray composition bi dafa irrégulier ndax benn wa opposition togu fa waye comme ñom gisunu won luddul luy tejj Ousmane Sonko nañu def ba japp Ousmane Sonko tejj ko ñu jalgati règle yépp ci njitalu Moustapha Niass ñu ne tegg nañ sama malane kiray loolu di ñaar ci jalgati buñ ko jalgati gannaaw ko bañ ma convoquer mu jog di dem tribunal ñu ne ma ñom ñomay tanal fan lay jaar par force citoyen bu jog yow kay so convoquer nit togal rek xaar ko ne nga ko 9h su ñewul 9h nga ne ñewul waye dina la convoquer waye fi ngay jaaré par force may len duma jaaré fofu ndax lañ fa tégon ci ay pièces ñepp xam nañ ko ne len fuma neex lay jaaré ñu jaay ma doolé jappuma kérok gis ngeen li xew rompoint jodo jappuma téma juroom benn fan ci lo xamné jaay doolé la tégul ci yoon budut won yeen wa askan bi budul won yeen wa askan bi justice bobu mo don braw pouvoir bi braw nguur gi moy don loxo nguur gi pour ñu sakal ma pexé tejj ma ci ay tiaxan yo xamné tégul ci yoon muy benen bo xamné amna fi non lañ ma jappé di ma yé ay 4h du matin forcé ma duggal ma seeni auto yob ma tribunal andi wat ma yéat ma 4h du matin ci lo xam amu ci benn bo xamné respecté na procédure lool yépp ñu dund ko fi bala lolu am yeen ñepp gis ngeen sama kër mom defena mom ak Ukraine ñoy yamoon ñu jël ay char de combat lu nekk dem bloquer sama yoonu kër yépp sama dom di dund fitna bobu sama wa kër di dund fitna bobu ci lo xamne ñom ñomako imposer Sénégal yépp tek ci bëtt aduna yépp tek ci bëtt bañu démé ba forcément né légui da ngay ñëw ñu déggu la juge bëré day def mandat de dépôt bo né day def contrôle judiciaire ci lo xamne amul dara lu ko justifier won man dewma fen man dama am yene nek president 2024 dewma fen ci aduna
amul kuma meuna genn ci rew tay suñu yëkëti won sama contrôle judiciaire taxul mu tukki ndax sama sécurité man nekkul ci tukki tay ji sama sécurité bir sénégal la kon amul won dara lu justifier ñu def sen mesure bob ñu neul naam dinañ ko nang ñu néma dossier bi waro ci wax waro ci yey yabbi waro genn rew mi waro waro man len d'accord waye bob ba legi lan lañu gis ci dossier bi may fatali sénégalais ni gis nga dossier bi yeen askan wi yeen ko régler ndax dossier bi le 8 mars lañ ko perte ñom définitivement ma fatali ni won sen stratégie moy Toumal Ousmane Sonko gawantu japp ko yobbu ko rebeus ne matière criminelle lañu nek juge mëna jël 10 ans di def instruction bu boba jow faté nañ de rebeus lool mo néwon plan bi du lenen biñu échégué ci lool lañu xam ni dossier bi ñak nañ ko motax ñom sawaruñu pour dossier bi ñu traité ko suma len topone ci lañu bëgg ñom dossier bi fa lañ koy tek nan le juge matière criminelle le juge mëna jël tout son temps ci digënté bi téré nañ mama wax man ci jamono joju bis bu nek so ubbé télé ñi ngi baye ay sénégalais di génn di wax di saga di xasté di dugg ci joxe ay détails yu la neex dé go juge wax ci su doon ay sénégalais lambda rek sax waye ñi mako sékkal sen bop muy parti civil bi ak sen avocat ñaata conférence ci def mëna ñu wax ko ci dossier bi ana juge ana baro ndax samay avocat biñu joggé né dañuy wax d'abord dossier 94 milliards baro mo leen jëk téré né len du gën wax bu gën waxé ñu def procédure disciplinaire ba tay ji samay avocat sa suñu joggé pour wax baro mo leen koy téré ana baro jamono jojo semaine bu nek avocat adverse bi gën def conférence de presse est-ce que mus ngeen dégg kenn ci samay avocat sama pool d'avocat gën wax ci dossier bi télé yi ak radio yi melni tulé ak malé ku nek di wax ana juge bi téré né kenn du wax ci dossier bi ñu bëgg téé lool nak juge wala justice warul nek prolongation wu stratégie politique nguur gi gis nga nguur gi ñamaw ñu dossier bi ndax xam nañ liñu téy ñun ci dossier bi sen stratégie moy bu ko ken traité nañ ko bay non sonko teunk nañ ko mënul def dara bu ko defé nak ñuy wër di wax di xasté di saga lu nañ koy def motax manelen nak ben instant dotu malen nangut lolu lolo andi sama sorti bi mo def tan yele sorti bi nak dama ci wax lu leer dama fateli sénégalais yenn mbir bu mo ci joggé dama ne ma ngi yor sama passeport man ma bëggu ta tukki ndax intéressé wuma ñi ma xam ñepp depuis longtemps xam nañ ni man sumay tukki sax dañ may forcer farata mo mëna tax ma tukki waye man duma ko xamné dama sopp di wër di tukki ñaarel bi may leen signétuma ndax niñ ma bëgg keul keulé juge bi ñaata yon lako samay avocat bind ay bataxal ben yon la ci musa tontu moy gannaaw bima genné ba def sama sorti bobu la doga tontu yenen yep musuñ ci tontu té lolou nañ ci delu ci buñu duggé ci biir dossier bi lolo andi won wax ji bima koy wax nak dama mu ci djublu won mbokk yi lama ci djublu won moy dossier bi il faut ñu traiter ko tout de suite et maintenant dossier bi du luñuy té dossier bi du dossier bu compliqué bo xam da nga wara dem jëli ay témoins yu nekk bitim rew ak nangam nangam dedet da fa jot ñu traiter dossier bi vider ko ñu xam fuñu jëm ñom nak ñoo ñëm wut dossier bi ndax nekk ci radio yi di wax ak li xew ci biir bokul de amna lu bari lo xamne duma ko wax fi waye buñ ci tollé di ngeen xam li ne ci dossier bi motax ñëmawuñ ko lamay ñaan askan bi moy bu kenn nangoti ñu téy dossier bi diko lam lamé nan tay suba instruction bi jeexna danaka donc est-ce que justice waron na tok xaar ba won ma genn taper sur la table pour ñuy doga yëngatu ndax digënté bi ma genné ak légui ci lu mat fukki fan juge bi déglu na ñi mu wara déglu yépp danaka melnu man ma ci dess suma gennul lon suma waxuton du len wo il a fallu ma genn taper sur la table wo nañu benen accusé bi wo nañu témoin auditionné nañu ñëpp bamu dess mat kon ça veut dire que mënon nañ ko def bu yagg mal lima bëggoon amna ko moy dossier bi na yëngatu semaine passée bima sama ay avocat wowe
néma jokko nañu ak juge bi wax nañu ak mom néna nañu waxtaan pour xol kañ lañuy def sa audition dama len ne duñu genn semaine bi ndax ma ngi Dakar lundi la wara delu Casamance waye mën na sax annuler sama billet buguma ñu genn semaine bi proposer len mardi moy mardi demb bi suma sañon ne ma deglu mardi bobu ñu avancer dem nañu ba ci bir demewut nonu te liko té am ci juge bo la joggé waye biñu dématé ba ci bir mané samay avocat proposer na len semaine bi di ñew le 6 ñu def audition bi batay amaguñ ci réponse waye li am ba dess moy gis nañ ni juge bi ma ngay def légui li mo wara def ci dossier bi ma ngay jokk ak suñu avocat gisé nañu ben yoon ba waxtaan ba paré amna luñu teunk ci luñu wara doxal japp na ni man lama bëggoon ci dossier bi amna ko kon dégg na seeni mbébét nit woyé na ma fune kilifa gune wona ma nit ñu bari wonañ ma donte xamnañu lu waral sama taxaway dégg na seen bëbëet boole kok lima bëggoon man amna ko moy tay dossier bi mënatul yagg ci loxo juge bi japp na ni sax ci fan yu neew dina ma déglu instruction bi bouclé wu ñu xam fuñu jëm ak dossier bi kon japp na ni amatul une raison pour que acte yi nga xamné posé won nako ma continuer ko buñu defone 78 ma téy fi ma téy rek ndax man bi may poser samay acte dama ko natat ko xam luma ci meuna fek xam les conséquences parce que nonu la nit di doxale non la kilifa di doxale luñu def rek paré na ci bonopi waye comme lima ci bëggoon amna ko bu sobe yalla semaine prochaine buma né ciëp Dakar inshallah lama ci wara def na ko def ndax ñun wañi institution judiciaire taxu ñu jog amuñu problème ak institution judiciaire amuñu problème ak magistrat waye bu amé lenn ci magistrat yo xamné dañuy doxalé mengawul ni ñu wara doxalé magistrat nak nit la dong magistrat jox nañ ko ciir torop waye nit kessé la comme man comme yow comme kenen day joom day togn day def naka sudu nonu donc su lolu amé da fay bax ñu ne ko attention ku bëgg ku respecter deug nak institution judiciaire non ngay def ndax lolu moy dimbalé justice muy xolaat bopam di remettre bopam en cause may wax nak ni bu dé wonañ ñu té gëm na ni ci bëss yu gatt la yeen samay soppé yeen askan wi jarul kenn di genn ndax audition kessé la jarul kenn di genn naan ma ngi dem tribunal ma ngi def li dossier ba lañ ca yor nañ ko ba nopi dossier bi dafa vide amul dara wax na len ko kérok ila yawmi din gis mako meuna tejj Ousmane Sonko ci dossier bi ni mel amul wër di hashtag saga mo fi dess waye dara amul ci dossier bi kon jarut di genn jarut di dem tribunal waye rester mobilisé moy fi ngeen tek sen tank tek len ko fofu te deglu len parce que fi la ñi ngi doxal yoon ñu dox ak ñom ci yoon waye buñ ñu bëggé jaay doole ci loolu dëgg lima waxoon la résistance est un droit buñ ne bëggé jaay loolu doole ci loolu dëgg constitution mo la may nga résister bu boba lañu wara wax ak yeen dinañ ko wax buñ ci tollo kon lool mo néwon cadre yu gatt di leen gëreum di leen sante di leen wax ni soyez heureux vivez bu leen kenn stressé bu leen kenn tek lu leen warul tek aduna bi du dara te ko fi gis ak makamam numu tollu nit dong la nit njaay bo xamne day dund bu appam jexé mu dem bu len ragal kenn kuy nit ni yeen lolu yab yalla la waye bu len togn kenn bu len ñeuk door waye am ngeen sañ sañ buñ len doré bu len jaay doole ngeen defan sen bop ñu leni gëreem di len sante assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh